asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo Serigne bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj ay saraxam laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii daal da doon laaj maanaam lan mooy ay saraxam bisimilah sëñ bi. waaw wàllum sarax la saraxu doomi aadama bi dafa yaatu. te nit ki ndeysaan bu suñu borom dogalee li gën muy nekk te wala muy dox wala muy lijjanti ay mbiram. war na xam la nga xam ne mooy saraxam da nga gis sax koo xam ne danaan sëy fekk sëy ba laaj na sarax wala koo xam ne day dugg si loo xam ne dafa rëy wala ko xamul ne loolee sarax bu ndaw mën na yàq lépp ni mu amee nag sarax yi defar noonu la amee sarax yi yàqal nit ñi nag ndeysaan léeg-léeg dañ jàpp ne sarax pour ubbeeku rek mais am na sarax yoo xam ne tey pour tëj nit ki la am na sarax yoo xam ni waroo dégg rek def ndax léeg-léeg am na sarax yoo xam ni baax na lool nit ki di ko faral di génne bokkul ak nag sarax bi nga xam ne da nga koo def ngir sa diggante ak sa borom képp wala la ngay fekki ëllëg sa bàmmeel loolu nag moom sarax bu nekk jullit war na koo saxoo kon ndax nit ki sarax bokk na ci yi nga xam ne moo gën a gaaw ci aar doomi aadama waaye gaaw na ci tëj doomi aadama waaye gaaw na ci ubbi doomi aadama waaye gaaw na may bayre doomi aadama lu mel ni saraxu suukar place bu ñu koy defee day am bayre waaye am na tey bu fekkee kay xëy si place bi ndox la nga koy génnee suukar boo ko te bu ay bagaasam bu demee ba lépp ruus yaa ko teg ndax ndox ak suukar boo ci dugal mu seey ci morom ba doo xàmmee wati ban mooy ban dégg nga kon loolee nit ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax am na sarax yoo xam ne ci kaaraange lay dox dégg nga tey ki nga xam ne tey da nga xool askaalam doon naar yi kooke boo ko génnee lee saraxu naar yi lu mel ni mburu lu mel ni yàpp buñ togg lu mel ni laax bu tàng jër dégg nga naar yu laax bu tàng saraxam la boo xam ne ay gone lañ ko jox te moom saraxam dafa bëgg digg bëccëg yoor yoor moom moo tax koo ci ibbi saraxam yooroo yoor nga koy génne koo ci aarit yaa ngi koy génnee 5 heures bu demee ba jant bi xonk heure boobu ngay génnee saraxu naar yi kon loolee nit ki na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu fekkee nag nit ki suñu borom dafa dogal tey nga bëgg a décanter situation bu baax nga xool muy xawaa iyo muy ngelaw moom saraxam bëgg na jamonoy mbooye muy noor bi nga koy génnee nawet gënu ci lu garaaw laa lay waxal xawaa iyo ñoom seen sarax fi ñuy ëppee doole lool mooy jamonoy noor mbooye wala nawet te seen sarax bokk na ci dugub waaw surtout nag bi nga xam ne day peser ba xam ñaata kilo la génnee adat boobu ci sarax comme bu fekkee 110 kilos wala 99 kilos wala 90 kilos wala 60 kilos wala 75 kilos yooyu mu jënd loolu ci dugub mu génnee ko sax wala mboq bal la léegi nag ki nekk maa iyu nga génneel ko ceeb ki nekk xawaa iyu nga génnee ko ceeb yaa ko tooñ da ngay tëj ay mbiram di nga ndax ceeb du saraxam léegi nag ki nga xam ne tey jii lu mel ni 3 biw muy suuf ceeb dana doon saraxam dégg nga te day gaawal ay mbiram te surtout wàllum cat ñoom moo leen gën a sonal nit ñoo xam ne la nag nit ñu solitaire tubaab naan solitaire mën nañ nekk benn bërëb duñ la lijjanti waaw te dañuy jàpp mer lu baree bare bari loolu rek ay seen cat mooy gaawu noo mer waaye bu ñu meree dañuy jàpp te buñ tàngee mën nañ def tegaar te dégg nga wàllum kàddu wala làmmiñ ñoom ak naar yi ñooyam mënoo leen koo dàq waaye foo leen fekk dañuy jiite bëgguñ ko leen jiite ñoo jiite surtout entreprise boo xoolee chef entreprise yi gën a mag suuf lañ wala naar yi dégg nga maa yu ba gën a jiite waaye yërmande moo koy toon dégg nga moo tax ku mu jiite moom dal nga ci mën nga dundee nu la neex waaye turaa bi moom it du bëgg kenn mer dégg nga waaye bul ko meroo boo ko meroo du fàtte te fu fayu du am jàmm dégg nga loolu na ci nit ñi di bàyyi xel mooy rànkiñee moom lay doon moom day wow xol dégg nga kon turaa bi waaye nag liñ lay wax lii yëpp bu mu tax nga basé aussi en 100% léeg-léeg nit ki doon turaa bi yu baax lool moo tax wax yi tey boo jëlee jikko kenn di ci basé wu si askal waaye sarax moom ñoo ko bokk waaw
waaye nag jikko yi day tax nga am bu nekkoon 100 lañ mën nga ne 99,99 xam ni 0,1 moo ci doon kenn koo xam ne différent na ci ñëpp waaw waaye jikko yi moom dañ koy kooku ki nga xam ne 3 bii la da koy am naar yu na gaawul mer lool comme ni ko nit ñi foogee gaawul mer lool waaye njott moo ko gën a sonal boo amee jabar fii la koy sonal moom 3 bi ñooy am ci fii waaye naar yu ak 3 bi ñoo gën a fii xawaay yu nag jigéen ji ci nekk nag fii la ko day yomb moo tax moom ak naar yi mën nañu nekk sëy bi ba ànd nga gis ànd ba nag mu taxaw 9 wala mu taxaw adat boo xam ne du gën fekk fii kee dafa fiir naar yu dafa fiir trop moo tax naar yu ak naar yu souvent seen sëy mooy gën a neex que naar yu ak xawaay yu loolu ñu bëri dañuy def erreur boobu askal bi nga xam ne ñoom ñoo bokk comme suuf ak suuf day neex ndax ñoom ñaar ñooy yem jikko dégg nga suuf ak ndox day neex dégg nga ndax ndox lu muy kët yëpp tey suuf mën na koo maîtriser dëgg la nag suuf da koy def yu saf suuf loolay catam mooy léeg-léeg mu def la lu metti moom du ko yëg sax ni metti am nga lu la metti du ko yëg day mel ni kudd suuf rek daan teg di la bàyyi waaw te da lay mag ci lépp xel maay ñam dégg nga waaw tey su nekkee nag ku jigéen la day doon yaayu daara mën na xajal ñëpp te xol baa yaatu dégg nga tey bu nekkee xawaa yu déplacement moom la gën a bëgg même góor ñi ci nekk sax tey ñu ngi xew subaa ñu ngi kaw la ginnaaw suba ñu ngi tiwaawaat ginnaawaat suba nangam ginnaawaat jërëjëf bu nekkee jigéen ju fiit lay sonn te jigéen ñi dañ leen di jublu te sëy da leen di yomb rapport da leen di yomb trop sax dégg nga mais si jigéen ñi moom souvent sax yooyu du ci am jigéen ñi moom kat bu nekkoon téeméer mën nga ne 60% yi téye mën nañ téye seen bopp 40% yi mën nañoo sàgganu tuuti mais 60% yi moom na leen ki dàq téye nag boppam moom ci ñaar ñi lay fanaan waaw ñoom ñaar ñi moom ñoo dàq téye seen bopp ki ci njëkk mooy tubaab yi keneen ki mooy naar yi du dafa bëgg a téye boppam de waaye nag xarit dalee te moo tax kuy caaxaan du ko ci moom tubaab yi moom boo ko tànte woon day bëgg a dee seede moom mënoo koo jot moom tànte wala affaire yooyu moom mënoo ko cee jot wala manipuler ko beaucoup dégg nga moo tax ñoom ñu amee doole foofu bu baax a baax te loolu dafa jar a xam bu fekkee xawaa yu ñoom seen sarax dugub la waaw dugub mboq ak fruit pomme banane orange yooyu seen sarax la tubaab bi gerte ceeb ñambi seen sarax la waaye nag ñoom ñëpp dañoo déggoo ci soow waaw ñëpp daal mën nañ sarax dañoo déggoo ci soow dégg nga dañoo déggoo ci soow dégg nga ñoom ñëpp mën nañ déggoo ci soow dégg nga bu fekkee tey jii lu mel ni maa iyo moom nag moo ci gën a yombalee sarax moom ceeb saraxam la ndox saraxam la soow saraxam la moom daf ko bëgg ba ñi ko doon sax foo leen fekk dañuy génn ndox moo tax ñoom moom soow luñ ci saraxe doyut waaw ndox ak jaan dañ koy bëgg di ko gént ñoom loolu doon na seen mbir bañ na ko ba ñoom buñ géntee gis weccet la ñuy am xaalis fan yooyu ak xaalis bu weex ay fukki dërëm 100 francs yooyu seen sarax la léegi nag sarax bu nekk ak li nit jamono jiwju nag moo tax mënoo tëb ne nit ki demal dem saraxele mu ngay saraxe ay mbiram di dox de déedéet mënoo ko wax nii internet nit di nit ka nag boo ko seetalee ba noppi bu wootee nga seetal ko man dama ko waxti ko sama seet 4 000 la 20 000 la bu ko ci kenn laaj wala di woote di waxaale nit ki nag bu ñëwee kër gi day fay consultation kookoy dañ koy seetal consultation bi mu am mooy 10 000 francs consultation ñu seetal ko boo gisee may wax sama lépp mu direct damay bañ waxtaanaan ci suuf wax lii kee nga wàññil ko lii man du ma def loolu benn prix laa am ci lépp dégg nit ki tey boo koy liggéey li tax ma def seet gi 20 000 man ak yàlla ko xam xamal la nit boo koy liggéey kenn ku nekk nañ ci ñamee jël temps waaw tey sa temps bu loo ko mayul nii soo loo ko mayee nit ki fay la lu la jaar da ngay bàyyi say temps parce que sa xel daal nag xam nga ni lim la da ngay bàyyi sa temps dagg askal yëpp ba xam askal yi nga xam 16 askal la dégg nga léegi askal yëpp bu jëng askal yi tey bu fekkee tey nit ki tey askalam dafa dugg tey comme lu mel ni mu dugg ci Yuusufa askalam dugg na ci Yuusufa kooku naar yi mooy saraxam dégg nga bu nekkee sa askalam dafa dugg ci Adama kooku maa yi mooy saraxam dégg nga ko bu nekkee sa maa yu mu ndox la rek waaye pour mu wax la rek mu yomb sarax yi nekk maa yu mooy seen sarax waaye nag askaal yi ak ni muy doon bu fekkee dafa dugg si Mahdi muy Muhammad boobaa moom saraxu xawaay yu nga koy génne bu nekkee dafa dugg ci Idrissa saraxu Idrissa nga koy génne léegi nag li askaal yi nekkee noonu yëpp ba ci Muusa nga war koo génnee saraxu 3 bi
léegi Idrissa 3 biu la moom saraxu 3 biu nga koy génne léegi ni askaal yi nekkee ñoom ñooñu ñëpp léegi nag noonu la amee nit ki askaal boo xam ne moo jàpp ay mbiram léegi am ligne de vie waaw loolu dafa yaatu secret bu léegi nag dafa am ligne de vie loolu nag lu jafee comprendre la mënu ko expliquer si émission ba nit comprendre et dafa am askaal yoo xam ne da nga koy jëlee askaal yu doon naar yu ngay daaneel mooy génnee seet gi dégg nga génnee askaal yooyu seen sarax ak askaal bi ko jàpp su ko defee sarax boobu boo ko dóoree du mooy pirip dipp la amul leetoo waaw mooy wala léeg-léeg nga gis sëriñ ne nit ki dama lay fanaan wala nangam fekk deful dara loolu rek la génn nit ki foog dañ ko wérdal guddi gi yëpp fekk dafa génnee askaal bi jàpp say mbir loolu nag baaxul àqal nit ki wax ko sax mu defal ko boppam xam saraxam boobu xam ne nga bu tollee situation yooyu foofu loolu rek lay génnee tëdd moom bu xamee saraxu ibbeekom xam saraxu ligne de vie bi muy wàllum dundal dégg nga mu xam saraxu problème am muy saraxu noonam mu xam ko mooy bi ngay jël 12 duma jox koy koti dégg nga xamit saraxu wërsëg bi jeex na léegi lu xew rek day xam sarax bu ngi génnee wax da nga naan sarax bii de boo tollee fii bii mooy sa sarax bii mooy sa sarax bii mooy sa sarax nga génnee ko ñeenti sarax yooyu côté sëy bi nga dem fa ñeenti ya nekk si sëy nga demaat nag si côté am fi jàmm ñeenti ya fa nekk nga demaat nag si côté xeexam yi ñuy xeexal buy xeex ak góor saraxu nangam lay génne buy xeex ak jigéen saraxu nangam buy xeex ak mag saraxu nangam buy xeex ak ndaw saraxu nangam yooyu bu ko xamee ne tëdd di nelaw kenn du ko laal ay mbiram bal la bu ko neex bu la neexee boo ko defee ñetti ndabu sangat génnee ko askaalam rek da nga koy jox aaye yëpp mu dem vidéo bi dina gudd waaye li may développé dafa bëri njëriñ xajul ci benn vidéo après nag dinañ ci ñëwaat am na solo trop waaw après dinañ ci ñëwaat incha allahu taala incha allahu taala waaw baax na jërëjëf mu ca mos kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi te loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon ci wàllum sarax waaw gis ngeen émission bi tey ni mu demee gudd na trop mais xam nga rek li ñuy waxtaanee moo am solo lool laataa boobu nag dinañ leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.